kon la leen ko may mooy loolu sëriñ bi nag ci loolu rek ci la nekkoon. kon ndaw daal dafa nekk loo xam ne lu gànjar loo xam ne yaatu na lool buñ ko toppoon it ci day gën a bari rek waaye bokk na ci li nga xam ne moom sacrifice bu njëkk bi mu def mooy sacrifice ak ndawam. kon loolu miin nañ ko it ci gaa yu baax yi xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ci mboolem gaa yu baax yi seen ndaw noonu lañ ko defoon. ni nga xam noonu la ko imaamul Busiri waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne alifan nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakaza nujabaaw waaw daal ne ko miinoon nga ay jaamu yàlla xeeti jaamu yàlla bi ngay nekk ndaw booba nga ko miinoon wéetal sa borom bi ngay nekk ndaw noonu ko miinoon waaye nag loolu mooy aaday tànneef yi. kon sëriñ bi amul sikk sàkk ne moom ci tànneef yi la bokk ndax liggéeyal na lislaam liggéey yu màgg yoo xam ne ci jamonoy ndawam ba ci jamonoy magam kenn dootu ko fàtte. mu nekkoon kéemtaanu suñu borom ngoo xam ne mbiram daal foo ko natt rek wees na ko. bokk na ci liy tegtale loolu ne ak ndawam da koo joxoon boromam. dafa wax ne nde tiim julli ngir waxtu kem yaari yoon ci saak dund la seetlu mbaa benn yoon te lii kat ba may ndaw ne baa siin ne miim ba tey lépp laa boole maa néew la tiim ku dul tiim du faatal saxoo ñaq ak nangoo jàng ngir yàlla foo tollu jag. kon loolu tegtale na ci moom jamonoy ndawam lépp da ko bi mu dalee baa na siin ba ni mu nekkee mag ba ni muy waxee lii nee na tiim julli benn yoon la ko seetlu mbaa ñaar fu mu ko defee tiim julli te jamono boobu ni mu jafe woon ak ko xamoon Saalum ak seen dund ak donga daara niñ fi mel nga xam ne bi mu ne baa ne siin ba ni mu nekkee mag benn yoon la seetlu fu mu tiimee julli mbaa ñaar yoon kon xam nga ne kooku ku sacrifice yoon dundam la ci diggante ak boromam. ba tey itam bokk na ci ay sacrifice am yoonu murid yi nga xam ne da koo teel a bëgg lool teel cee sóobu teel a it xeñtu xetu murid ndax loolu moom bi muy nekk ndaw comme niñ ko waxee nii rek ci jaamu yàlla ak yëpp bi muy nekk ndaw noonu la ci teeloon a sóoboo ndax dafa wax ne ba may jàng sun masque buñ daa kurus damay wax murid laa di jëf tey durus ba may jàng sun masque buñ daa kurus damay wax murid laa di jëf tey durus nga xam ne bu nit ñi yoraan seen kurus di wirda moom danaan murid laa boole ko durus ak jëf. kon moom yàgg naa sacrifice ak ndawam ci yoonu lislaam rawatina ci yoonu murid. ba tey képp koo xam ne yër na am njàngaleem di nga xam ne moom dafa jagleel ndaw ñi njàngaleem bi yëpp daanaka ndaw yi la ko jagleel yitte ju rëy rëy la leen joxoon. kon moom ni mu ko defee noonu la ko bëggee woon joxe ko ndaw yëpp. ni nga xam noonu la ko waxee ba tey ci beneen wolofal mu ni alhamdulillahi may yee ndaw ya buur bëgg a dem fas yéene raw maase jot seen maam yee wuy ami ndam góor leen ndaw yi ak ndaw baax yi yëpp loo xam-xam yi xamaam yi ak xar baax yi xaj na ci moom loo teg sa bët naw ko boo koy sàkku dal di ko am booy mos nelaw tuuti bañ a neenal di wut di nga am. mu dem ba ci mujj ga mu wax ne gone tey bu leen yandoor na ngeen farlu wut ngërëm te wut xam-xam ak ay métier ngir fàggu seen kanam ku am kër te mbooleem yett yi yëpp faat na la demal muñ saxoo taxawaalu néew doole jot na la. kon moom loolu lu leer la loo xam ne waxut ko ci arab waxut ko ci dara waaye ci làkk wi nga xam ne ci lañ bokk nàmp ñun ñëpp ci la ko wax. kon loolu day tegtale ne ku joxoon yitte ndaw la waaye ni nga xam noonu la ko defee noonu la bëggee woon ndaw yi yëpp bàyyi ci xel. kon loolu liñ ci xamee rek
mooy yéene ji nga xam ne amoon na ko ak bëgg-bëgg bi nga xamee amee na ko ginnaaw bu jàllee ci sacrifice yi nga xam ne sacrifice woon na ko ak ndawam ni nga xam ne noonu la sacrifice woon ak jotam loolu moom képp koo xam ne yër nga ay téeréem wala xam nga li mu bind rek da ngay xam ne jot moom mos ko woon a am waaw ndax lim bind ci ay téere kenn xamul lim toll nga xam ne dañ naan sax bu doon lu xel mën a nag nga ne nit mënu koo bind ci ak dundam ci dund gi nga xam dund na ko boole koog yi nga xam ne moom la daan def boole koog dem ca tool ya ak yeneen yitte yi nga xam ne yëpp daan na ko war kon nga xam ne mosta am jot ci boppam kon moom loolu dañ ciy jàngee rek waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam dafa wax ne ni'mataani maqbunun fiha kasirun min annaas as-sihhatu wal firaax maanaam ñaari xéwal yoo xam ne ñu bari ci nit ñi dañ koy perte lo seen bopp muy ak wér ak jot nga xam ne bu la yàlla defalee ak wér defal ne la xéwal goo xam ne xéwal gënu koo màgg su la defalee it nga am jot defal ne la xéwal goo xam ne xéwal gënu koo màgg kon la war rek mooy fexe ba xéwal googu mu la defal nga fexe ba profité ci jaamu ko ci delloo ko moom suñu borom ndax moom diggante boobu ci la ñu xamee ne ku sàmmante woon ak ay waxtoom la waaye mostu sàggan it ci benn occasion boo xam ne amoon na ko kon jiiru muy dund rek man nga jàpp ne soo ko xamee wala nga gëstu tuuti ci ay mbiram da nga xam ne ku ñàkkoon jot la waaw ku ñàkkaloon boppam jot la ndax buñ xoolee jamono bii li ëpp ci ñun ndaw ñi mooy suñu waxtu yëpp dañ koy bàyyi noonu rek muy dem wala ñu nekk ko ci loo xam ne lu amul njëriñ la kon war nañ koo roy ci loolu fexe ba suñuy wax suñuy jot ak sunu ndaw ñu fexe ba notanteeg suñu bakkan ba bañ cee def dara loo xam ne luy neen la ëllëg ndax waxtu ni ko Sëriñ Tuubaa waxee dafa wax ne lépp loo xam ne bépp nooy boo xam ne génn na ci doomu aadama rek dafa mel ni ab wurus woo xam ne nit ki mënoon na cee jënd àddina ak lu ci biiram kon na nga fexe ba nooy googu bu ko sàgganee ba mu dem ci ak neen kon moom loolu lu ma xamoon la moom sëriñ bi nekkoon na koo xam ne ba tey ci noonu mu daan dundee te daan ko yaree nga xam ne yemutoon ci dundal ko boppam waaye da ci daan yar ñim àndaloon nga xam ne bu ci saan koo xam ne nit ñi dañoo dem ca tool ya sax te moom demul ca tool ya danga ko yadd yoo xam ne bu ëllëgee bu séenatee sëñ bi di ñëw donte demul tool yi du ñemee toog ci penc ma kon loolu dañ ci xamee ne ku daan yar nit ñi ci am yitte waaye bañ a neenal seen waxtu la ni mu ko defee woon noonu la ci daan yaree kon loolu jàngat la yoo xam ne mat naa bàyyi xel kon ku fonkoon liggéey la ni mu fonke woon ak jaamu yàlla ni mu wax ne jëmm ak ruuxu ñooy ànd tax dund am ku leen tàggaleel yoon bu wér faatu am jëmm ak dund jëmm ak ruux ñooy ànd kon jëmm ji faaw mu kërti ci mbir liggéey ngir mën a jaamu yàlla gi nag mooy dundal ruux gi waaye jaamu yàlla bala mën a am liggéey dafa am kon moo tax mu ne jëmm ak ruux ñooy ànd ak tax dund am ku leen tàggale yoon bu wér faatu am bokk na ci nga xam ne day tegtale rek yitte gi nga xam ne waxtu am na ko li nga xam ne loolu la Sëriñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan wa arqabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al ayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfau in xafalu nee na ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir bàmmeel ku leen yeewoon indiwaat leen fii laaj leen li ngeen gën a bëgg mooy delluwaat adduna donte as waxtu la ñuy jëf fa dara loo xam ne buñ dellusiwaat dañu amal njëriñ kon ñu déggee ci ne waxtu lu am solo la loo xam ne jullit bu ne war na ca bàyyi xel waaye nekk bind boo xam ne dañ koy jël ci moom ndax liñ ci wax nii rek day tegtale ne kon
bind la boo xam ne waras na ko mën a jël ci moom ndax mosta am benn jot mosta am benn temps boo xam ne da koy def ci neen jamono bu ne mi ngi ci boromam mbaa mi ngi ci loo xam ne day jëriñ jaam ñi waaye amul waxtu boo xam ne da koy neenal ba tey Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan ne فاغتنم باقي عمر قد مدى من غير طاعة وللخير هدى قبل فواتي ولا تغفل أبد عن المراعاة لباطن الجسد وكن أخي ضابط الحواس في كل وقت حافظ الأنفاس لأن كل نفس من رجل جوهرة نفيسة لم تنجلي يمكن أن يشتري الكنز بها لا تتناهى خيرها فانتبها sëriñ bi wax ci Masaalikul Jinaan ba tey ne na nga wattoon neenal benn waxtu kon ginnaaw xam nga ne ñu nekk barsàq lañ gën a bëgg mooy dellusiwaat kon na nga màng sa dund gi yëpp li des sa dund na nga ko màng ci topp yàlla na nga buur jëm ci topp yàlla balaa faat di ñëw bul sàggan benn jamono na nga sàmmonteeg li nga xam ne moo aju sa jëmm waaye sa nooy na nga ko takk maanaam nooy goo nooy rek na nga fexe nooy ko ci lu neex yàlla ndax nooy gu mën a doon rek wurus la woo xam ne wurus gu sell woo xam ne man nga cee jënd àdduna ak li ci biiram yiwu àdduna ak yiwu àdduna woo xam ne àllaaxira woo xam ne du jeex mën koo jënd ci nooy boobu kon na nga fexe ba nooy boobu bu ko bàyyi mu dem ci neen kon loolu ba tey day tegtale rek li ñu waxoon ci ginnaaw ci bay ci sëriñ bi ak ni nga xam ne noonu la ko doon dundee moom ci boppam kon waxtu ba tey lu ama am solo la day na tegtal rek ni ko suñu borom di indee ci alquran ci layloog nahar di ci giñ wal fajri wa layaalin ashr wal layl ida yaxsha wad duha wal layl ida saja wal asr yooyu yëpp ay waxtu la yoo xam ne suñu borom day gëñ ci waxtu woowu kon loolu dañ ci xamee ne suñu borom bindul dara ci hasard ndax arab dafay wax ne al waxtu wal xayaat waxtu mooy dund kon na nga fexe ba def ci loo xam ne ëllëg desu ko rëcc ba tey am na arab day wax ne al waxtu ka sayfi in lam taqta'u qata'ak waxtu dafa mel ni jaasi soo ci daggu dara rek mu dagg la kon loolu lu mat a bàyyi xel la kon mënees na ci roy ci fànn boobu ba tey ci ni nga xam ne lu sacrifié woon ak waxtoom ndax bokk na ci nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne danañ ko laaj nit ki ëllëg mooy ay wax ak waxtoom ci lan la ko jeexal sag dund ci lan ko jeexal loolu danañ ko laaj nit ki sag jot yooyu yëpp benn bu ci nekk danañ ko laaj nit ki kon loolu mat na bàyyi xel kon kenn ku nekk jëlee ci bind boo xam ne danga ci soññ ko waaye royee ko ci sëriñ bi nga xam ne moom nga ñëw ngir di ko fàttali ko ci bisu tay bi lenn ci mag ñi nga xam ne jamonoonte nañu moom nettali nañ jëlee ne wax ne sëriñ bi mos ñoo xam waxtu woo xam ne sëriñ bi dana ko noppalu ndax amul benn jamono boo xam ne saa yoo demee benn nga fekk ko muy bind benn nga fekk ko muy jàng benn nga fekk ko mu dem ca tool ya wala mu nekk ci yitte doomu aadama yi wala nga fekk ko ci jàkka ja rek waaye waxtu woo xam ne danga ko fekk muy féex nekku ci dara nee na loolu mu xamuñ ko ci moom am na koo mos nett ne maanaam li ko yéemoon ci sëriñ bi moom mooy li fi daan ñëw ci gan te kenn ku ne bu ñëwee lay soxlaam daan la ko fajal te jamono bu ne foo ko fekk rek kaamil alxuraan mi ngi taxaw ak moom kon loolu day tegtale ne ba tey waxtu moom ku ko fonkoon la lool waaye ku ko joxoon àqam la nga xam ne ñoom daan nañ sikk sàkka ci sëñ bi ban heure la daan taalif yi mu daan def ban heure la ko daan taalif
ndax liñ xam moom mooy benn ñu nekk moom ca tool yi rek wala mu nekk ñu dajeeg moom ci jàkka ji ñoo daan bokk nekk ca tool yi bokk nekk jàkka ji te it buñ ñëwee ci kër gi amul temps bu yaatu boo xam ne xam nañ ko ci moom boo xam ne mënees naa wax ne ci la taalif téere yi moo tax ñi daan yéemu ci moom lool naka la def ba taalif téere yi loolu lépp buñ xoolee ci njàngaleem ci ak laabire gi nga xam daan na ko laabire ak xikma yi nga xam ne dana ko def ci waxin wolof ci làkk yi nga xam ne moom lañ nàmp te daan ko def rek ngir bëgg nit ñi xam képp moo taxoon mu ko daan def wax ne bi hamdin wa shukrin di xeetee ka yar ñaaw yoon wa ngir pay ba Bàmba ko jar murit moom tayal ak nelaw noppalu na néewal ko bis ba mu xëyee jébbalu bu nekkul di wut am na xaw yoonu xam bind ak jàng ak tëri yalwaan ba xam ku xaw fii taam yar da ngay mujj raw ku dul yow sa mbir lépp féete ca kaw kon loolu ay yeetale yoo xam ne yu am solo la murit moom tayal ak nelaw noppalu tayal ak nelaw ak noppalu na ko néewal comme day loo xam ne yàlla moo ko bindaale doomu aadama waaye mun na nga ko néewal saa yoo xamee ne jébbalu nga rek ba jox sa bopp na nga ko néewal nee na boo nekkul di wut am mooy di wut maanaam di liggéey na nga dem jàngi fexe am xam-xam di bind ka jàng comme ni nga xam noonu lañ ko miinee ci daara yi mu ne ko aw fii nag te am yar da ngay mujj raw ku dul yow ku defut li nga def rek da nga ko mujj raw kon ku bëgg a raw rek ci anam yi nga ko mën a jaare ba tey mu wax ci beneen xasida ne da ngay miinu jëf rek yaa ngay durus murit toog di neenal di kaf nankurus da ngay miinu jëf rek mbaa ngay durus murit toog di neenal di kaf nankurus xam ak xam balaa agsi neenal toxu nda ñoom ñaar duñ bokk kër duñ raxoo kon loolu ba tey muy wax yoo xam ne saa yu ñu ko tuddee rek kenn ku ne dina xam li mu bëgg a wax watandikoo toog di neenal wala nga toog di fo nee na yooyu yëpp kenn ku ne war na ko ruus xam ak xam balaa am neenal toxu maanaam bala ngaa xam dara mbaa nga am dara faaw nga watandiko neenal ñu ne ko lu tax mu ne da ñoom ñaar duñ bokk kër duñ raxoo duñ bokk kër duñu raxoo mooy duñ jaxasoo neenal ak am wala neenal ak xam kon loolu it mën naa bàyyi xel ba tey beneen tom bi muy wér maanaam ni mu sacrifié woon ak wér gi ko yàlla joxoon sëriñ bi ñi nga xam noonu lañ ko waxee woon ci ginnaaw ci ak ndawam ba tey ak wér gi ko yàlla joxoon noonu la ko sacrifié woon di ci liggéeyal lislaam liggéey yu màgg muy li mel ni taalif yi dem àll ba liggéey di yóbbu addiya nga xam ne moom ku mënoon a joxe addiya la te ñëpp xam nañ te lépp ngir liggéeyal lislaam rek waaye ku mënoon a dimbali la daan dimbale ci aw ñaqam daan joxe addiya kon wér gi ko yàlla joxoon ca lam ko jëmale woon képp ku ñëw fii ci barab bi ba gis li nga xam ne moom la bind nga xam ne ak wéram wér gi ko yàlla joxoon toogutoon rek di xoole waaye am na ci lu mu ko jëmale woon kon daal sëriñ bi moom léppam rek da ko matale lépp ci diggante ma boromam bàyyiwul dara nga xam ne taalif yi mu taalif ci wolof yi rek moo ci gën a néew ak arab yi da nga xam ne ni ñu ko waxee woon ci ginnaaw wéram yëpp wér gi ko yàlla joxoon ak jot geeg lépp da koo boole sacrifié ko jox ko boromam kon loolu waras na koo roy ci moom waaye waras na koo xam itam ni nga xam noonu la ko suñ bon mbokk waxee
way neex yu am solo mu ni fa aksaru nnaasi taalifan tariqatina ba'da alqadimi Bachir Seck wa ajabi laqad tawasha tawalifan murawwaatan ma la tu'addu wa la tuxsa ala xasabi nee na ki ëppale liñ taalif ginnaaw Seexul Xadim mooy Cheikh Bachir Seck ki ëppale liñ taalif ginnaaw Serigne Touba fii Sénégal mooy Serigne Bachir Seck loolu moom ñiy gëstu ñëpp maase nañ ci gisaguñ ku ko ëppale lu mu bind ginnaaw Serigne Touba kon loolu day tegtale liñ waxoon ci ginnaaw ne léppam da koo jox suñu borom ndax taalif yooyu benn bu ci nekk benn muy yeete mbaa mu cay jàngale mbaa mu cay sant boromam di ko ca ñaan di ci diyaaleeg moom yi nga xam ne arab la yëpp diyaaleeg boromam di ko ñaan rek la cay def ya cay wolof benn ma ngi cay jàngale jaar-jaari lislaam fi lislaam sosoo xasawaat yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam def benn bu ci nekk boo demee bind na ko ci téere ba jàngale ko xasawaat yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ànd ak saaba yi benn bu ci nekk bind na ko yi nga xam ne demul itam te daan yeble benn bu ci nekk bind na ko lépp ci langue wolof niki noonu Cheikh Abdul Qadir Jilani Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Abou Hassan Sassali ak yeneen góor yàlla yu dul ñoom kenn ku ci nekk defal na la ab téere boo xam ne sa jaar-jaar rek la cay wax waaye lam ca jublu woon mooy ndaw ñi am yitte joo xam ne dana tax ñi bëgg la ñooñu amoon te tawalif yëpp képp koo xam ne yaa ngi koy yër yàlla xam na ne suñu borom day yokk sa yitte képp koo xam ne da nga koy yër rek sa yitte day yokk jamono bu ne waaw ndax da nga xam ne lu baax loo fi gis rek danga la soññ xamal ne boo góorgóorloo mën nga koo am waaye danga la soññ xamal la itam ne faw bala nga koo am sonn mooy jiitu xamal la ñooña fañ jaaroon nga xam ne kat kon ku yàlla nar a jox dara rek faaw nga sonn waaye lépp boo demee moom jàngale na ko njàngale moo xam ne njàngale mu set la mu leer kon loolu ba tey day dugg ci sacrifice gi nga xam ne sacrifice na ko ak jotam ak wéram ba tey itam xeroon lool ci liggéey boobu mu daan liggéey comme niñ ko waxee ku tabee la woon daan ci dundal njabootam waaye daan ci dundal ñoo xam ne sax bokkuñ ci njabootam daan génne addi yoo xam ne miinuñu ko ci jamono boobee ci di ko yóbbu nga xam ne tabe moom da koo defoon lool kon loolu lépp rek da ko jële ci njàngaleem lislaam waaye kon wares naa nekk loo xam ne doonul loo xam dañ koy wax nii rek muy jàll waaye it wares na koo jàngee ci moom ba fexe it di ko roy ci moom ndax liggéey joxe tabe lislaam da ko bëgg lool alquran suñu borom wax ci digg ci ay yiw yu rëy ne masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbatin nambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba liman yasha wallahu wasi'un alim ba tey mu waxaat ne wa masalu alladina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa mardatillah wa tathbitan min anfusihim ka masali jannatin bi rubwatin asaabaha waabil fa aatatu ukulaha di'fayn fa in lam yusibha waabilun fatal wallahu bima ta'maluna basir sadaqallahu alazim alquran su borom di wax ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko dépasse ci yoonu yàlla mi ngi mel ni koo xam dafa jël ab pepp rek daal di ko suul ci suuf ñi liggéey xam nañ ko nga xam ne benn pepp suñ borom dala koy fulal téeméeri pepp xam ne boo ci misaal boo joxee benn dërëm suñ borom dama la ko fulal téeméeri dërëm waaw kon dépassé sa alal ci yoonu yàlla noonu la mel kon loo ci joxe rek suñu borom dana la ko fulal delluwaat la ko kon loolu ba tey dañ ciy déggee ne dépassé sa alal ci yoonu yàlla ndigal la loo xam ne suñu borom da ko digal jullit ñëpp waaye moom nag sëriñ bi ndigal loolu xamoon na ko
waaye daan na ko dund bu baax a baax ndax alquran dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yaati yawmun la bay'un fihi wala xulla wala shafaatun wal kafiruna hum zalimun na ngeen yéen ñi nga xam day naa gëm yàlla seeni wërsëg yi leen yàlla wërsëgal na ngeen koy dundal ci yoon yàlla balaa bis di nga xam ne njaay amut dara amut balaa yegg ci bis boobu kon na ngeen ko def ci yoon yàlla jaayante ko seen borom kon loolu it njàngaleem lislaam la moo taxoon itam moom tënkoon na ci boppam waaye farlu woon na ci loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne al baxiilu baidun min allahi baidun min al janna baidun min an naas qaribun min an naar nay suñu borom da ko aaye mu wax ne ku nay day nekk ku sori yàlla waaye day nekk ku sori aljanna nekk ku sori nit ñi waaye nekk itam ku jege sawara kon loolu yàlla nañ ci yàlla musal mu wax ne wa saqiyu qaribu min allahi qaribu min aljanna qaribu min annaas baidu min annaar waaye ku tabi it day nekk koo xam ne ku jege yàlla lay doon ku jege aljanna lay doon ku jege nit ñi lay doon waaye ku sori sawara lay doon kon tabe lu am solo la loolu moo taxoon sëriñ bi jikko la joo xam ne suñu borom da ko bindaale woon mu nekkoon ku tabe ba tey noonu la ko waykat ba waxee ne yaa rabbi zidni xubban rabbi zidni xubban muxsafan nasabi fi man huwa alxawsu walmictaau walaramu waljundu walwablu lil akwaani fi ljadabi wannuuru wazillu walmita wa naari quran li saairin wa huda alislaami wannasabi walkanzi walxunmi man laaqaahu yalqa asa tasyaaruhu zatisaarin gayra muqtaribi juudun wala xaatimun yudnihi aw haramun min juudihi laa yuraddu mubqiyal arabi waaw kon loolu yëpp day tegtal rek ne sëriñ bi ku tabe la woon ci alalam ba tey mu wax ci yenn taalif yi nga xam ne taalif wolof yooyu ba tey mu ne ginnaaw loolu bul nay dërëm soppi la bu la dul jëriñ mukk feeg sànku la te bur yàlla day bañ ko nay aaya ko teraangaam fi daara yi ne xaslooti ko ku def lépp luñ taamu ci jaamu nay lanraafay sa kër foofa ndem doodi mooy ku ñëw fekk mbooleem alal am borom nga toog am alal nay ca looy wax borom wala looy wax ki moom bi ngay ñëw ci duniyaa lu kenn moomatul amul fenn bul nay ki am mooy amal ki moom lépp yaatal la loo soxla am ca lam moom nga am xel na tus dootu dem nayam googa moo tax ba buur aaye ko tiraangaam fi daaray ni ngir jéppi ko dafay xañ ku nay woddu ak lekk ak yeneen yuy waral tedd tey ak ëllëg kon loolu ba tey day dëngal rek lañ waxoon ci ginnaaw ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nay day nekk dafa nekk loo xam ne suñu borom da ko tere lool liñ doon wax léegi rek ci njàngaleem moom njàngaleem foo dem rek day dëppoog xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye day dëppoog alquran kon loolu moom ay sacrifice yoo xam ne defoon na ko ci dundam ak ci jotam ak ci ndawam muy ab tënk boo xam ne daanaka lu am solo la ci ak dundam ñi ñëwoon ngir fàttaleen ko ak yéen rek nga xam ne moom day koo xam ne géej la koo xam ne day dolli mar lépp loo xam ne waaye wax na ko ci rek keneen mën naa ñëw léegi wax ci loo xam ne waxoo ko woon waaw bokk na ci soññe yi mu daan soññe ci hadiya mu ne loo xam murid na mu yem tuut ak bari na ca yem lu yàlla jël muy cëram bul fàtte pax ma nga jëm ngir hadiya ak asaka ak jaamu foofa nu jëm mooy taax ya ak matle ya mooy doon xewal yi fa am bul boole man-man yi ak xamaam yi jox àdduna
mu jël nga dee moom du dee sa yëf des ak àdduna del sàkku it looy tuddee hadiya num mën a mel ci bis yi ak weer yi bu mat mukk at te amul am at mu wér joxe wool loo koy tuddee ci xalal jekkul jubul te warul kuñ naa murit bu jubal ngir hadiya moo di ruuxug yoon wi koo mën a doon ndem doo ko def doo liggéey ngir yàlla jàpp nga yoon kon loolu ay bayit la itam yu am solo yoo xam ne soññe la ci murit bi waaye soññe la ci képp koo xam ne ñëw nga ci bis bi mu doon ab tënk boo xam defoon nañ ko ci sëriñ bi ak njàngaleem ñuy jéggalu nag bu baax a baax ci ñàkk fasaa gi waaye lañ ci jubloon rek mooy mu leer te fasaa ba ñëpp mën koo jariñoo tomb yi nga xam def nañ ko ci ngir dëppale koog njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lañ ci jubloon nga xam ne moom daraam génnutoon njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye daraam génnutoon jëm Seexul Xadim moo tax foo dem ci mbindam rek bu la waxul bu la ne yàlla ne Yonent bi ne Seexul Xadim kon loolu lu am solo la ñoo ngi ñaan suñu borom mu yokk leeram yokk ngërmandeem ak yërmandeem te taas ñu ci barkeem ba mbooleem loo xam ne it ñu ngi koy naal di ko yéene suñu borom kàttanal ñu ci mbaaxam ak yërmandeem bañ mën koo def del di ñaan Serigne Cheikh Aliou Seck Bachir suñu borom gën a guddal aw fanam gën ko may wér di gën a sant bu baax itam ci taxawaayu daara Hizbullah njiital jëwrin Seydina Omar mi ak Serigne Khadim Cissé ñi nga xam ne mu lañ tafal ci moom ak mboolem ñi aju ci daara ji yëpp di ñaan suñu borom mboolem loo xam ne def nañ ko ren déwén yàlla nañ man lu ko gën waaw yàlla nañ man lu kawe loolu suñu borom man na ko te borom bis bi liggéeyal na yàlla loo xam ne ñun ñëpp teg nañ suñu bët te képp koo xam ne am nga pas-pas bu wér bu sell ñëw fi ren yéene ci sa yéene yi déwén nga man lu ko gën incha allah yokkate rek ngay gis waaw loolu moom suñu borom defal na ko ndax ko am ngërëmal yàlla moom liggéeyal ko day mel ni liggéeyal yàlla te moom kenn nattalu ne am na ngërëmal yàlla am na ngërëmul way ku am ngërëmul yàlla ndax am na ngërëmul way juróom am na ngërëmul it ay sëriñam kon loolu ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax di jéggalu ñëpp di baalu àq ñëpp in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Cheikh Abdou Khadre Seck mbooloo mi sant nanu bég nanu am nanu ak ndollal ci xam kan mooy Cheikh Bassirou Seck ndax leeral nga laata muy gane àdduna ak bi mu gane àdduna ak naka la nekkee woon ci àdduna ba keroog muy génn àdduna te ci leeral lépp leen dong lañ ci déggee mooy nit ki ndeke mën naa am li ñu tuddee saada ci àdduna tubaab di ko woowee bonheur li ñu mën a jàpp ci waxtaan wi te man ci jëriñoo mooy ndeke doomu aadama li ko may dund bu dal ci àdduna ay way juróom ñoo koy def ci moom ndax fi nga doolee sa waxtaan yaa ngi wax ne Serigne Bassirou Seck dafa juddoo ci ay way jur yoo xam ne dañu ko yar ci yaru lislaam te loolu mooy li am solo maanaam moom yàlla da ko tawfeexale mu am lu ñu tuddee éducation de base te loolu mooy rek ay way juróom dañ ko teel a xamal farata te loolu moo ko may mu teel a xàmmee teel a ràññee ba tënku dundam lépp mu tënk ko ci juróom yi nga fi lim léegi muy li Sëriñ Tuubaa di wax ne wala yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi radiyallahu anhu
bind ko ci téeram bi ñu tuddee Tasawudu Sixaar mi wax ne na ngeen màng juróom balaa juróom di ñëw muy na ngeen fexe bu leen yàlla mayee wér ngeen profité def lu baax balaa wéradi di ñëw bu leen yàlla mayee koom ngeen dépassé ko ci lu yàlla gërëm balaa ñàkk di ñëw bu leen yàlla mayee ak péex ngeen profité def lu baax balaa xat-xat di ñëw waaye bu leen yàlla mayee ngeen nekk ci waxtu ndaw ngeen fexe seen ndaw googu yëpp ngeen passé ko ci lu yàlla gërëm kon mel na ni sëriñ bi teel naa dégg njàngaleem lislaam waaye rawatina li nga wax léegi mooy moom léppam daanaka mi ngi ko doon sukkandiku ci njàngaleem sëriñ bi te bu ñu delloo ci mbindam sëriñ bi dañuy fekk sëriñ bi wax ne yaa ayyuha shibyaanu laa tastaqiloo anil hudaa wa bi ulumi istaqiloo fastaqiloo bil hifzi wa tilaawa wajtaniboo majaalisa saqaawa waaye li ma soxla mooy wa laasimoo man laa yasaalu aabida li rabbihi ilaa hudaahu qaa'ida teg ci na fa kullu man baadara waxta siqri ilal hudaa staraha waxtal kibiri kon bii bii mu daanalee mooy fa kullu man baadara waxta siqri képp koo xam ne jamono bi ngay dontu tànk yaa ngi njëkkante gaaw dem ci lu baax lépp loo xam ne mu ngi xew ci jamono nit ñi daw dëgmal ko te jamono kese waral ko yow doo ci bokk maanaam képp koo xam ne yow sang ndaw lépp yaa ngi ko passé ci lu yàlla gërëm boo màggee di nga noppal di nga am asaare bi ma doon wax léegi muy dund boo xam ne nii dara lu la métti doo ko am ci sa dund kon mel na ni lii ma tudd léegi mooy juróom yi nga xam ne kenn ku nekk ci ñun war ngaa fexe organiser sa dund ba bu dee yàlla dalaa may koom nga fexe ba balaa ñàkk dina dab nga def ci lu yàlla gërëm ndax ñàkk du mos a weesu waaye bu la yàlla mayee wér nga fexe sa wér goog ci fu la waay fekk na nga nekk ci lu yàlla gërëm ndax wér saxul bu la yàlla maye it yaa ngi ci àdduna jógee goofi nga fexe profité balaa yàlla di jël sa bakkan nga def fi loo mën a yóbbaaleeg lu la mën a texel ëllëg yawmal qiyaam ndax àdduna kenn saxul fi kon lu ñu mën a jàppee ci waxtaan bari na lool waaye loolu daa doon ay tomb yoo xam ne nii noté woon naa ko ngir bu noppee ñu fàttali ko mbokk yi bu ko defee ñu mën ko jëriñoo kon dañuy jox kàddu gi jëlunu daara ji bi sëñ Omar Seck xëy na mu am kàddu yum ci yokk balaa ñuy xaarandi beneen Maodo bi fa war a jàll ñu war cee ànd ak sëriñ Bara Cissé dafa nekk ci yeneen yëngutu moom it waaye mu ngi ci biir dëkk bi ñu ngi koy xaarandi kon dañuy jox jëwriñ mu am kàddu yum ci sànni asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu kon mbokki taalibe yi li ñu def rek mooy sant yàlla bu baax a baax sëñ Abdou Khadir ñu lay sant bu baax ci waxtaan wi am na solo lool leer na bu baax a baax yàlla na doon waxtaan wi ñu jëriñoo ndax bis bi moom lii rek moo ñu fi dajale fàttaliku maanaam fàttaliku waaju baax fàttaliku waaju baax nag daanaka dana jiituut ci jaamu yàlla ak waxtaane ko te waxtaane ko lu am njëriñ la ndax lu Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne fu ñuy waxtaanee gaa yu baax yi yërmande suñu borom day wàcc foofa kon amul sikki ne fii ñu koy waxtaanee yërmande suñu borom mu ngi fi wàcc ndax nitu yàlla la koo xam ne daanaka mën a sure waxtaan ak jëfam ji mu def ci àdduna ngay wax ba sonn rek waaye doo ko xaajal mukk ndax baaxam moo yaatu lool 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 kon dañuy sant bu baax rek seen doxaale ci waxtaan yi yàlla na doon waxtaan bokk ci waxtaan yi am njëriñ yàlla na doon waxtaan woo xam ne it day doon wu ñuy dégg bu noppi
jëfee ko nga xam ne dafa am luñ ci royee daal waaye du waxtaan woo xam dañ koy déglu noonu rek daal di koy bàyyi mu dem waaye nag doon waxtaan woo xam ne dañ koy déglu ba noppi dégg ko ba noppi jëfe ko ndax liñ fi wax ci ay jaar-jaaram yëpp képp ku ci teg sa tànk moo doy sëkk royuwaay ngir li nga bëgg sa diggante ak sa borom kon loolu nag moom ñoo ngi ciy soññi suñu bopp di soññi képp kuy déglu waxtaan yi nga xam ne waxtaan loolu lay jëriñ waxuñ ngir nga yéemu waxuñ ngir nga naw ko doon def waaye boo ko nawee it nga roy ko ndax koo nawul doo roy ay jëfam nit nag boo ko xamul bañ waxal la ci moom jukko yoo xam ne jukko yu kawe la nga war a def te lay ful la mooy nga roy ci tànk yooyu mooy tax wax ji am njëriñ waaye dégg ko rek nan di da nga am morom moom da jàmbaar la te fekk la nga xam ne moom moo tax muy jàmbaar da koo jëf ba tax ñu tudd naan jàmbaar la kon loolu yow moom nga war a jël jàmbaar jooju fas yéene roy ci tànk yooyu boo ko dabut it boo ko jotut it da nga ko séen mbaa nga jege ko te loolu mëntu ñàkk kon bu ko defee waxtaan loolu lay jëriñ waaw ñu ngi sant bu baax ci waxtaan yi am na solo lool daanaka suñu kàddu sax du jarut mu ci gudd waaw dañuy sant rek di gërëm di ñaan suñu borom dafa ñu dégg ak topp te buñ toppee yàlla nañu jëriñ barke alxuraan barke Cheikh Mahamadou Bassir barke allahumma salli ala sayyidina wa sallam ñoo ngi am mbégte bu baax seen doxaat jërëjëf ak mboolem ñoo xam ne ñoom nga àndal ci plateau bi ni ñoo leen siyaar bu baax di siyaare mboolem ñi déglu ñëpp rek jërë ngeen jëf